asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk Alxuraan maa leen nuyu di leen ziyaar waa di àddu rek ci jàmmaarloo yi nga xamante ni moo tàmbali ci diggante Iran ak Israël di départ rek ci lan moo war a doon taxawaay ab jullit moom fu moroomu jullitam di xeexe la war mooy mu ànd ak moom ci bu mënee ànd ak moom ci xeex bi ci nekk ci terrain bi su fekkee loolu mënuwut nga ànd ak moom ci sa làmmiñ wala nga ànd ak moom ci sa xol wala say ñaan waaw waaye nag du lii waa ji duwal naan Iran nee na fay na ba pare te Iran sax waxuñu loolu ndax ku ne xam na ni guerre yombut ay stratégie la ay tactique la ay priorité la ay yu bari la te Iran ñeme na ci fayu gi puisque amul benn réew bu ñemee taxaw Israël consul Iran ci Damas capitale Syrie la bombardé donte que ci droit international consul bi dañ koy jàppe ci suufu Iran mais du suufu Iran directement am na base militaire boo xamante ni nee na iranien yi bombardé nañ ko te gis nga même ñoom buñ la waxee sax dañuy wax reconnaître nañ ni mais ci anam gu woyof mais ku ne xam na ne ay fen la waaw puisque jur abi Iran am Israël bombardé seen consul fa yëkkoon ci bombardé consul Israël mais dañoo dem ci suufu Israël sànni fa ay téeméeri drone ak ay armes balistique ay missiles balistiques yoo xamante ni radd bi fayu bi ba léegi ni na jàpp ni awwaliya la maanaam tàmbali la rek waaw te gis nga Iran mënoon na fayu ci bombardé consulu Israël ci beneen dëkk su boobaa fayu bi day nekk 50-50 mais Iran deful loolu Iran dafa bombardé directement suufu Israël lu benn réew ba ci réew yi ngay tudde sax doon da ko ñu may allié kii lan puisque ko famille la waaxida yeneen réew yi mais amul benn réewu jullit boo doon xalaat Israël def ko lim ko def réew boobu jug di fayee ko ci suufu Israël directement te yuxudi ku ne xam na leen ci fenn waaw booba léegi da ngay dégg ñu naan ñi ngi yaataraat musayara Iran yi mais musayaraat yi c'est normal puisque réew mu demee ni Israël li mu investir ci xuwaat difaa'iya système défense bi mu yor ak seen dôme de fer bi ak yeneen ak li leen américains di jàppale mais terewul ñoom seen jëmmi bopp gis nga ñu reconnaître ni am na base militaire boo xamante ni kuy sobantal doole Iran dañoo am mérite depuis la révolution iranienne 1979 ñi ngi leen embargo di leen xiifal di leen maral terewul ñuy liggéey takk seen biir te xam-xam bi nekk ci ñoom taxoon na sax Israël yi def yi fi tàppet Israël doo dégg musoo dégg Israël bombardé Iran directement la muy def mooy yi fi ragal di rey ay borom xam-xamam di bombardé indirectement mais Iran moom nekku fi sax di def la foo dawraan dafa bombardé directement suufu Israël lu kenn mus sa def te israéliens yi sax xalaatul woon ni bu ñu bombardé consul bu Iran dana fayeeku directement day jàpp ne sax day fayeeku bil wakaala digal ay Hezbollah xoosi yu ni ñu fayu mais déedéet dañoo fayu directement waaw te ñoom bu ñu rombee fii mën nañu romb fii heureusement ñun jullit ñi ñoo ñàkk fayda nga gis ay nit ñoom di dañuy sous-estimer Iran mais Iran bu Amérique Biden ci boppam dafa soññ ci daje bi mu doon def léegi dafa soññu Netanyahu pour mu bañ a fayuwaat lu tax xam na ni ñoom duñ sous-estimer force bi Iran am force de frappe bi ak bu continuer nii laa ma xaala Amérique da ci dugg parce que ku ne xam na yahud yi ni ñu demee ci Amérique daanaka mën nga ni sax ñiy wax ni Israël ak Amérique kenn du xam ku ci yilif morom ji mais Israël moo yilif
puisque lobby AIPAC lobby juif yi nekk Amérique daanaka ñoo ne Israël ñoo yël fa àdduna mais terewul ab jullit du ñàkk fayda te iranien yi ñàkkuñu fayda ñoom réew mu mag lan peuple bu mag lan tala ñoo xam ne al izza lillahi wa rasuli wa lil mu'minin lii ñu def nii ak njàmbaar la te mën nañ koo weesu Iran du ñuy ragal du ñu ay tàppet ab jullit nag bu dee jullit nga xam ne zarra minal iman mi ngi sa xol bi bu sa mbokkum jullit dee xeex la nga war a def mooy ñaan ci taxaw ci seen ginnaaw loo mën nga def ko boo mënee dem sa xeexee sa loxo comme amoo possibilité bi nga kii mais comme lii kii di def naan di def ay fii ñu ree naan ay Iran ne fay noonu parce que Iran ñi waxuñu loolu Iran dafa indi muadala bu bees muadala bi mooy boo la ñu attaqué leen defoon na ko fi Amérique mi nga xamante ni mooy première puissance mondiale sur le plan militaire amul benn réew bu ñemee taxaw di tenir tête ak Amérique ku dul Iran bi américains yi daane benn drone bu Iran jamono Trump mais Amérique iranien yi dañoo wàcc benn drone américain boobu ci nii ñeent lañ ci am ñeent mu cher lool daani wuñ ko sax doon koo wàcce pour defar bu ni mel loolu sax dafa jaaxal américain yi bi rayee kii Xaasim Souleymane yi ci kilifteefu al-Murshidul A'la li Jumhuriya Islamiyya mooy Ayatollah El Khamenei dañoo bombardé base militaire bu Amérique ci Irak bi xaje Amérique yi kii Grèce dogalee benn bateau iranien ñoom it dañoo dogalee bateau américain wan leen ni leen loolu ñu def ak mën nañ leen ko def soo leen wan leen ni leen boo leen ñu tëjalee suñuy bateau ñu tëj canal d'Ormuz mooy mu réqu Hormuz nga xam ni tey ñun dañuy ñaan rek tey guerre bii bu fekkee jëm na kanam ñun ñii nekk fii naan dañoo am ay nguur yu beex dana gën a métti ci ñun parce que pétrole jaay mu bëri ci adduna bi dootu dem dootu dikk te ñun réew yu néew doole ñoo ko gën a yëg waaw waaye comme egguñu foofu nag ab jullit daal sa mbokkum jullit daal bu dee xeex da ngaa war a ànd ak moom ci wàll gu nekk te nga xam ne iranien yi duñu ay yambar bépp réew bu mënoon a doon ñu embargo la 1979 ba léegi di la xeex ci wàll gu nekk di la diaboliser kon réew moom bu doon réew mu mënoon a doon réew ma nërmeelu la mais il faut mu nekk Iran nekk peuple boobu di dafa am histoire nekk peuple bu yàgg a taxawul islam ci ay borom xam-xamam Salman al Farisi ci xaswatu Xandaq iranien dañoo yàgg ci guerre de xam nañ luy guerre te peuple bu mag lan yambar yu mel ni Israël nga xam ne dañuy laqatu di def ay cokkaas du ñoo leen di perturber kilifa Israël sax Iran faalewul leen muy Amérique waaw guerre nag mënta yomb ci kenn waaw li ni ñaan yàlla ba mu bañ am waaye bu demee ba am yal na yàlla may waa Iran di ay jullit ndam lu leer nañ ci kaw noonu lislaam yi noonu humanité di yahud yi nga xam ne seen bëgg-bëgg mooy samp ci kaw suuf jaamu iblis gu leer nañ waaw ci luy ñëpp rek xam nga maanaam jëmmi Israël ci boppam Israël di réew moo xamante ni dafa juddu ci tooñ ñu nàmpatal ko ci tooñ mu màgg ci tooñ ànd ak ay réew yu tooñ loolu moom depuis la création d'Israël ci suuf soo xamante ni mu suñu ko moom du ci benn lay Israël nekk ci àdduna bi di violer lépp luy droit international loolu ci boppam àdduna bi di ci doxee naafeq goo xamante ni dafa jéggi dayoo xoola geeru Gaza bu mujj bii nii ñaata ay génocide ay ray yoo xamante ni egg na ci degré maanaam ibaare jamaa yi génocide nga xam ni droit international daf koo tere te
Nations Unies mënta fexe ba génne benn résolution boo xamante ni day ñaawlu Israël di def te li ci gën a doy waar xam nga yaa ngi koy wax Netanyahu pour defar image boppam pour ay affaire politique di fowe ay bakkani doomu aadama fi mu ne loolu moo waral mu frappé consul bu Iran ci Dimashq xam na ni dugal na guta ci Israël famille otage yi ñi ngi koy sam guddeeg bëccëg ay adversaire politique am ñi ngi koy xas ci yaafuusam ak gestion bu bonam ci gouvernement bu Israël d'abord ñu ngi koy accuser guerre corruption di ko accuser ci wàllu fraude di ko accuser ci maanaam incapacité de diriger Israël rawatina ci cong yi Hamas defoon gestion bu bon bi ci juddoo ak guerre bi nga xamante ni boobu léegi mi ngi guerre te objectif am moo nekkoon récupérer otage yi te amu ci benn réussite xam nga nit ñi dañoo war a génne seen xel Israël al jaysu des Israël mooy arme boobu di kenn du ko not loola gis nga temps loolu c'est révolu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki alxaqu saayid maa leen di waat di leen di yaar di nuyu sama xadar imam Mahamad Pam Ndiaye di nuyu suñu xarit Cheikh Bachir nga ñën koo dégg si naa leen Batara Ndiaye macha allah kàddu bi am na solo lool nga leen di wax ni moom lay saraay kaman samia ku dégg ku gis moom bokkul yow mi nekk Iran dund fa di nuyu sin Fallou Garas xam naa loolu dafa weesu Israël dëgg la certes kenn du wax ni amuñu doole parce que réew moo xamante ni ba nga juddoo di liir nga commencé yor ay armes réew yi ëpp doole ci àdduna bi di la ngemb ay réew yoo xamante ni ay puissance nucléaire lan di États-Unis France Angleterre daanaka réew yu mag yëpp nekk sa ginnaaw puisque li no alkufru min la waahida boo ci génnee daanaka ay fii nag riisita seenu kii ji daanaka ci kaw la yem nii léegi tey nga am réew moo xamante ni tey su doon balance la boo xamante ni Israël dafa watoon jullit ñi dañuy wax ne Iran bi mu dëkkee ba léegi moo balancé waat affaire bi loolu kenn mënu koo dindi Israël réewu arab yi yépp la jàpp duma ba ni bëgg a dee Égypte da koy fët na ko fi fëtati ko fi ay guerre bi 6 jours ak ay guerre 47 ak guerre 56 ak fu ni duma na ko fa moom Égypte Jordanie Syrie maanaam dëkki arab yi yépp Israël la ñuy waate ba bi mu occupé Liban ba Beyrouth lan moo xew iranien yi ñoom ñoo ngembu Hezbollah bi mu ñëwee ñoo xeex ak israéliens yi ba duma leen ba génn leen Beyrouth ñu génn delluwaat ci seeni frontière loolu da nga koy fàtte moo tax gis nga guerre bi maanaam lii nii danañ ci ñëw du mooy li am démb attaque Iran bi loolu suite la ci guerre bu yàgg bu amoon ci diggante Iran ak Israël guerre boobu ci nii guerre indirectement la woon c'est que muadala bi soppiku démb mooy léegi dafa jóge ci xarbu bil wakaala mooy guerre par procuration léegi commencé nag ci guerre directe parce que Iran koy wax ni dafa ragal dafa yaafus di Iran moo ngembu Hamas tey Israël ci wàllu guerre ci wàllu stratégie de guerre lan la mënal Hamas mënul leen dara Hamas a ngi dugg Israël rey fa daanaka ay téeméeri nit lu man mooy loo xamante ni yambar mu ne mën nga ko jël say avion di bombarder ay hôpital di bombarder rey ay xale ay liir di rey ay màggat di yàq ay garab di yàq ay jàkka di yàq ay armeel mais loolu du ndam loolu réew yu salte yépp mën nañ ko mais seen objectif lan la woon mooy récupérer otage yi nga xamante ni moom la Hamas jàppoon ba léegi nii effet 100% Netanyahu problème yooyu na nekk di ko dund Hamas kan mu leen ngemb Iran léegi réew moo xamante ni Iran am na capacité ngembu benn branche d'armée muy Hamas
ak brigade maanaam kii woom maanaam katiba bi nga xam ne moo maanaam janaah askari bu Hamas di kataa'ibu Izzuddin Qassam di tenir tête ak Israël loo xamante ni armée officielle yi réewu arab yëpp ñemewuñ ko benn ñaareel ba mooy Iran ngem mu Hezbollah ñu duma Israël bi mu occupé Lubnan ba Beyrouth Israël génn ñu dem ba 2006 guerre 2006 dañ ko fàtte de Hezbollah c'est la première fois Israël di guerre ak du ma wax sax réew parce que Hezbollah ab parti la rek ci Lubnan mais du armée ba di guerre ak Israël wallahi guerre boobu bu dee yéene ko doon topp guerre boobu Israël ci boppam moo wëlbatiku def pression ci américain ak union européen pour ñu def pression ci Iran ak Hezbollah ñu arrêté guerre bi wallahi al-azim ci la israélien doon wax ni ñoom leen seen autorités yi di wax gëmuñu ko ay fen la ñoom Nasrallah leen gën a gëm ci waxi seen autorités yi mooy ñoom Netanyahu ak ñoom Benny Gantz ak seen chef de guerre yu bon yooyu Hezbollah kan moo nekk ci ginnaaw mooy Iran yéen a ngi fàttale ko bi Hassan Nasrallah day wax ni soo leen bombardé suba dana woon suba dana bombardé seen bateau de guerre ci suba ga nam ko waxee woon lan bombardé woon bateau de guerre bu Israël bindee ba xam ni Israël xam na ne Hezbollah du yomb puisque xam nga yëfi ragal yooyu nga xam ne yahuud yi yàgg nañ koo def ku nga xam na ni yahuud yi maanaam ci wàllu guerre ñoom lu nu amam doole seen fit yi day maas fu mu ne gis nga guerre Hezbollah boobu nga xam ne ñoom ñoo mujj wut wallu pour Hezbollah arrêté guerre bi nga xam ni Tel Aviv di capitalu Israël nga xam ni c'est la première fois ñoom ñuy guerre ay missile di fa yegg bi ndee ba xam ni te loolu buñ ko fàtte de Hezbollah bras armé bu Iran la kon maanaam buñ jàpp ni dañoo toog ba heure bi ñu foog ni Iran day soog a guerre ak Israël xaj na guerre directement mooy soog a am te loolu buñ fàtte Iran moo ko jëkke de Israël musul bombarder Iran directement lam daan def mooy comme fekk ay soldats yu nekk Syrie yu Iran ñu bombarder fa wala ñu rey ab borom xam-xam maam yi fi yambar yooyu mais Israël musta bombarder suufu Iran directement mi ngi koy soog a def ci bi mu bombardé consul bu Iran ci Syrie te droit international dafa wane ni képp koo am ci ni bombardé nga benn consul bu am réew dafa mel ne da ngaa bombardé suuf sa pourtant Iran mënoon naa fayu bombardé consul bu wala ambassade bu Israël ci beneen réew mënoon na ko defu ko dafa mesurer li Israël def mu fayu lancé ay centaine de drones Iran fi mu ne Hezbollah mi ngi cokkaasante ak Israël ñi mu wut a déployer force de frappe bi ba am dëgg contre Hezbollah maanaam dañuy ñamante noonu rek ay accrochage ba gis nga démb ay missile interrompu yoo xamante ni Israël kii Hezbollah lancé na ko ci Golan mais Hezbollah bras armée bu Iran la kon xeex bi démb dafa jël beneen muadala beneen dimension bu bees nekk guerre directement diggante Iran ak Israël te ba léegi Israël nag guerre gu directement de Iran moo attaqué fi mu ne Israël dafa defoon yu fi ragal ci consul bi mais Iran moom mu njëkk attaqué Israël ci suufam te Israël mu def loolu léegi yéen lan moo tax Israël démb bëggoon a fayu américains yi ne ko déet bul fayu xam nga américains yi ñoom xam na ndax yahud yi amuñu xel ay ragal lan ay dof lan te xeex bu ne xeex buñ xamee ne ñoom dongo la duñ ci dugg de waaw te loolu dafa yàgg ci aqliya yahud
lancé ay centaines de drones ak ay missile cruise ay missile sol ak ay quelques missiles balistiques mais buñ fàtte ni Israël xeex bu mu xeex surtout nag bu dee xam na ni réew moo xam ne du réew mu yaafus comme Iran dana ci wuti wàllu li tax ñu naan dañoo intercepté missiles yi Iran sànni mais Amérique mi ngi woon ci interception missiles yi Iran sànni France seen base bi nekk Jordanie doon nañ intercepté Angleterre noonu xoolal Israël Amérique Jordanie Grande-Bretagne France ñoom ñëpp ñu ngi woon di intercepté missiles yi Iran yi te loolu c'est normal ci ku xam guerre diggante Iran ak Israël am na drone yoo xam ne nii ñi ngi daw lu ëpp nu mu tuddati ay 1100 nangam kilomètres boo lancé ab drone Iran drone bi daw lu toll ci lu toll ci ay 1100 nangam kilomètres mais c'est très normal système anti-aérien système défense bu Israël ak américain français yi day yomb ñu intercepté ko puisque dañ koy mën a localiser mais tey y a pas photo de bu doon guerre direct Iran Israël ñu denn frontière oo amul koy dox ci diggante bi di intercepté loolu moom y a pas photo kon Iran da koy raafal te ba léegi nii force de frappe bu Iran ay quelques missiles ak ay drones yoo xamante ni maanaam mahalliyatu sunu made in Iran du ay armes importé de ñoom ñoo ko defal seen bopp soi-disant salafistes yi nga dégg ñuy wax ni de mel na koy rey Iran ñoom dañoo am réew bu mën a defar rebot wala sax puso réew yëpp ay américains yi jënd arme Iran arme yi mu defar yëpp moo ko defaral boppam moo xam missiles yi la wala drone yi ba tey réew mu mel ni Iran Russie di deuxième puissance mondiale sur le plan militaire di xeex ak Ukraine xeex ba sonn ca loolu mu mën a dem ci Iran di jël ci moom ay drone am loolu nan ko kii léegi foofu li ma bëggoon a wax ci guerre bi ci ku xam guerre dangay xam ne guerre stratégie la te Iran li mu def li tax mu jara ishada mooy Iran moom dong moo jàmmarloog Israël am na ci wetam France am na ci wetam Amérique am na ci wetam Grande-Bretagne am na ci wetam yenn réewi traître yu arabe yi ak yeneen ak dooley boppam Israël def yëfi ragal bombardé consul bu Iran rey fa ñaari général Iran ci territoire am lancé ay drone ak ay missile cruise ak ay missile balistique depuis ci suufam contre Israël loolu amul benn réew bu ko ñemee léegi nag guerre te Iran lancé na cuq na Hezbollah bu mu fàtte ni depuis guerru Gaza bi mi ngi xeex ak Israël mais ci guerre bu mesuré wu loolu dañ ko su xamee ne ñoom doogu duñ ci dugg de parce que depuis yahud ba muy yahud ci jamonoy Xaybar gis nga ba nekkee nga safaya di xeex maanaam te loolu alquran dañ ko waxoon laa yuqaatiluunakum jamii'an illaa fi quran muhassana aw min waraa'i judurin ba'suhum baynahum shadiid tahsabuhum jamii'an wa quluubuhum shattaa zaalika bi annahum qawmun laa yaqiluun yàlla mu ni bu ne xeex ak yéen ci ginnaaw ay sanctuaire maanaam fu ñag la ne xeex ak yéen xeexu ragal mooy lii ñu def nga xam ni dañuy dem di ixtiyaal ay borom xam-xam di leen rey wala ñuy bombarder ay consul mais amuñu jur ab bombarder Iran directement parce que xam na li leen ci xaar gis nga même démb sax bi ñu def seen conseil de guerre bi ñu ngi ko defoon ci benn bâtiment boo xamante ni ci ron suuf si la nekk ci ron suuf si la nekk nga gis li alquran wax ni tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta démb bi ñu jógee ci seen conseil de guerre bi
Netanyahu kii conseil bi dañoo joxoon aval Israël kii Netanyahu pour mu xool ban réponse la war a jël mais gis nga fa diversion ya fa am ci yenn kàngam yi ñu d'accord moom bàyyee Netanyahu xaraar parce que Netanyahu lii Mohamed Bashir di wax maanaam gis nga pour defar image boppam ak guute gi mu dugal Israël ak échec bi mu échec ci Hamas ak échec yi ko jiitu ak dossier yi koy xaar su ne moom la bëgg ak famille otage yi nga xamante nii ñu ngi ko teg pression ci ne ko yow li taxoon ngay guerre mooy récupérer otage yi te boobu léegi benn otage récupéré woo ko da ngaa échec loolu moo tax mu bëgg a génne seen xel ci yooyu yëpp dugg ci geneen guute goo xamante nii bu gën a mag la mooy cokkaas Iran ma ne bu ñu xeeb suñu bopp Iran réew mu mag la moo xamante nii réew yu adduna bi yëpp tey yu ci bëri moo leen mag yàggaan histoire yàggan nekk réewum guerre ba muy nekk force bu leen fàtte ni Iran amee woon na première hégémonie mondiale bi muy nekk force bi l'islam bi ñëw ñaari force ñu ëppoon doole ci adduna bi muy Rome ak Perse du jàng na islam bi mu ko leba ci Rome fi adnal arda wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibuun bon Perse yi ñoom ñoo dominé woon Romains yi alxuraan ñëw nii Romains yi danañ fay ginnaaw bu leen notee ci guerre boo xam ci ñëwagutoon Iran nekkoon puissance mondiale même bi l'islam ñëwee puissance boobu daf ko indaale bi duggee ci l'islam ak si nekk yàgg nekk ay stratège ku ne xam na ne ci maarakatul Qadisiyya arabe yi fa lañ njëkk a gisee guerre yu participé ci ñeeñ yu participé ci guerre rafatul Xandaq rafatul Ahzab bi yahudi yi àndee ak yëfari Makka yi stratégie de guerre boobu nga xam ne bu efficace la woon gas pax yi kan moo ko joxe woon ku Salman al Farisi xam-xam yi nekk ci lislam yëpp rawatina de ay xam-xam yoom ci ñii Ismaïl Badara mi ngi koy wax xam-xam yoom ci ñii moo mën a defar àdduna xam-xamu nucléaire tey Iran egg nañ ci 60% ci enrichissement de uranium nga xam ne dépassé nañ sax ci niveau enrichissement boo xamante ni mën nañu defar bombe nucléaire c'est que ñoo amagul volonté bi wala ñoo ci amagul ndigalu seen mursidul ala bi Iran fierté la ci képp bépp jullit lan war a def nag en tant que ay musulman nan di ñaanal Iran yàlla gën leen a may sabaat tan xam ni Iran bu ñi bëgg mu nërmeelu bu nërmeeloo wallahi al-azim islam nërmeelu parce que Israël amul benn réewu jullit ci adduna bi buy taxaw Israël di wax ngay wax wala Amérique di wax ngay wax amul yeneen dëkk yëpp ay jaami Amérique la nag Israël Arabie Saoudite ay Jordanie woo Bahreïn yoo dëkk yu yambar yooyu bu Iran nërmeeloo kon monde islamique bi day nërmeelu nañ leen di ñaanal tabañ di leen yéene defet ngir ay caaxaan yoo xamante ni ka tax nga di ko def sax moom daal jébbal boppam abatal seytaan yi yal na yàlla may jullit ñi ndam fu man di nekk yal na yàlla may siggi ñeel bépp jullit ci kanamu bépp noon tan xam ni ab jullit lu mu bon bon moo gënu di yëfar loolu fi ñu tubaa ko waxoon ca xare ba ay jullit doon dem di ko xeex seen mbokkum jullit ànd koo ki yëfar waaw salaamaaleykum wa rahmatullah waaw li ma fàtte woon mooy Iran bi muy bombardé xam nga base aérienne bi Israël jóge woon bi muy bombardé consulat Iran bi mais base boobu iranien atteindre nañ ko xam nga paradoxe bi mooy Israël nee na intercepté na moo tax day wax moom ak ay alliés 99% ci drone yi Iran sànni ak missile yi mais lan moo tax Israël protégé wul base stratégique bi nga xamante ni mooy Nafatim bi nga xamante ni fa lañ jóge woon bombardé seen consul bi moo tax médias occidentaux yi ak wala ñoom version yi Israël yi joxe nga xam ni kenn amul accès ci ñoom réalité bi dëgg ndax gis nga même démo bi nee na bëgg nañoo fayu mais américain dañ leen ñoo leen xaar leen bu leen fayoogut en fait sax dañ leen ciy génne Joe Biden entretien bi mu def ak Netanyahu 25 minutes da koo conseillé pour mu bañ a fayu ndax xam na bu jéemee fayuwaat
américains yi faaw ñu dugg ci te américains yi bu ñu ci duggee seen base militaire yi nekk ci golfe bi yëpp seen cible lay doon te guerre bi boobaa mën naa yegg foo xamante ni même ñun ñi toog fii di wax sax musiba lay doon ci ñun puisque commerce mondial bi dana taxaw économie bi dana daanatu suñu réew yi dana ci gën a sot waaw sin Ahmadou lillah maa lay nuyu di la ziar Iran dañuy def élection de Iran ñooy réew mi ci réew yi dàqa fa élection lan bokk waaw day def élection Iran nag bokk comme Amérique ñoom daanaka ñaari parti fa am muy conservateurs yi ak réformateurs yi mooy almuhaafizoon ak islaahiyoon yi ñoom dañoo organiser dañuy def élection chaque 5 ans président bi mandaam day jeex ñu defaat ay élection waaw mais nag mursidul a'la bi moom muy guide suprême bi nga xam ne moo ëpp doole ci réew moo ëpp doole président bi moom moo yilif armée ba yilif président bi yilif ñëpp kooku moom bu ko dee ba falu faatu rek ndax Khomeini moo ko doonoon bi mu faatoo 89 Khamenei mi moo ko doon ba léegi waaw mais dana defee élection de Iran ak Russie ku ëpp doole ak Russie kay mooy deuxième puissance mondiale sur le plan militaire Russie ëpp doole mais Iran ñoom it ci réew yi ëpp doole ci àdduna bi lan bokk waaw dëkk bi taliban yi nekkoon muy Afghanistan moom kiiwut Afghanistan ñoom ak Iran ñoo dend mais ñoom moom la ñoo ne ci problème ñoom géerul bokkun ci guerre bi de waa Cheikh Omar Basir wax nga dëgg de xam nga maanaam mentalité ne tan yow maanaam nit koo xam ci ni intérêt personnel am jaral na ko mettre en jeu ay bakkani israélien te loolu dafa yàgg ci esprit kii de juif maanaam ñoom moom fi ne sauvé boppam jaral na ko fi ne songu Iran guerre fi ne imaginer tey attaque bi bu ci ay israélien dee woon moom yoonam newu ci de moom na fexe ba réunir israélien yi rek ci wetam coono yu nekkoon yëpp mu fàttaloo leen ko moom loolu yoonam newu ci ña cay dee ne guerre bi mu dugal Israël yooyu yëpp ci ay yëf dafa bare waaye nag nan dem rek xam naa daal ñoom moom fa dig bi yàlla digee ci ñoom yahudi ak seen mujj dana metti lool